salaamaaleykum suñu mbokk internet yi. gars yi comme ni ma leen ko waxee nag maa ngi nii lii jot naa ginnaaw de Ndoye Marie Maram Ndoye moom laa seet si monsieur Ousmane Ndoye maa ngi nii ci bureau bi damay fëgg ñetti pañe la nag gars yi ñëw leen jàppale ma. monsieur le maire bonjour. yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. ni ñu teeroo macha allah jàmm. macha allah alhamdulilah jërëjëf. Aïcha merci. gis ngeen suñu mbokk internet yi comme niñ leen ko waxee tout à l'heure dañu ñëw seet si koo xamante ne nag kàngam la ci réew mi rawatina fii nga xamante ni mooy commune Fass Gueule Tapée Colobane di monsieur le maire Ousmane Ndoye Ndoye Marie Maram Ndoye ni ma koy waxee rek ni ko gars yi di waxee mais moom nag macha allah nee naa leen feuille bi dama leen di wax lan la tey dafa mel ni rek dama nekk classe ndax classe laa nekk de ndax macha allah poste yi dafa bëri ba mënuma ko parceriser sama bopp bu ndaw bi dafa tuuti di maire de la commune de Fass Gueule Tapée ak Colobane waaye aussi en même temps délégué général adjoint au pèlerinage macha allah chapeau. le fait que sa parcours riche loolu nan la demee jàng bi la wala lan la. waaw man yaakaar naa ne destin la lu yàlla namoon ci man la rek waaw lu yàlla namoon ci man parce que nit ëpp na ma jàng te xëy na jaarul foofu. nit gën na ma néew jàng jaar fa ëpp foofu donc lii la ma yàlla nattaloon rek yàlla teg ma ci ma nangoo ko noonu. macha allah tey nag foofu rek la ñuy yem ci wàllum politique bi di la wax nag tey seen émission ndogu mbetteel comme ni ñu koy defee à chaque fois ñëwati na nag gis la nag nga nekk koo xamante ni li ci li ngay yëngu bëri na da ngay dund social bu baax a baax ndax gis nañ fi ay nit sànq ba tey pour ñu def ak yow émission bi sax problème la woon ñu ñëw nag ne tey dañ lay jaay suñuy pañe mënoon nañ la jaay si benn comme ni ñu koy defee ak ñeneen ñi mais dañu jël ñett indil la te xam naa ne di nga ko jënd ndax nag da ngaa yor ñett. jël naa ko pare xaw ma da ngeen ko tàndu xaw ma mais xam nga Gueule Tapée Fass Colobane ñetti quartier la mënuloo def bi quartier bàyyi ba ci des boo leen ma àndee ñett nag mooy dama koy séddale ñetti nit rek yu bokk ci quartier bu nekk ma jëm fa benn waaw ku nekk ku defee quartier bu nekk yi ci boppam mais dinaa wut ceeb dinaa wut suukar dinaa wut yeneen dolli ci parce que dafay am ñu ko soxla te ku ma koy jox it dinaa fexe ba ñu dend ci wetam mu am lu mu leen jox naa ne loolu mooy gën a jàkk nga jox ko moom kenn parce que di nga ko jox nit koo xam ne da nga ko jox xëy na sax du ndóol mais da nga koy jox ci reconnaissance xëy na am na dara mais yow da nga ko bëgg rek nangu li muy def ci lu baax nga bëgg ko marqué xëy na ñeneen ñi mun ci roy bu subaa ñu góorgóorlu def lu baax kooku mel noonu boo ko joxee da nga ko ci tegal leen loo xam dina ko mën a jox ay dëkkandoom waaye ñi dëkk ci wetam mu bañ a yem ci moom ñu fekkee yeneen i koor nga ñëwati sol xonq lii ñëw di tooñ sama lu weex lii dugg naa man góor gi dafa sol lu weex man xale bi dafa sol lu xonq ba micro ba xonq faf voilà. jàmm nga ma gàttandoo rek moo tax. tooñ nga mën mente fi nga may fekk. dama ñëwoon fii tey pour seet si Momo Diatta dafa di nit ku nekk da nga koy àtte ci ni mu mel Colobane Gueule Tapée Fass yaatu na mu war a seet ci gox bu nekk benn nit boo xam ne war naa ñëw ma sargal ko dafa war a def ko koo xam ne kii dafa def xëy na lu kenn deful tombe nag dañuy wax ni tombe mooy waral ay gaaf mais ay gaaf bii nag dafa andi njàpp bu gën a dëgër jàpp bu ma jàppoon ci xale bi ma ko xamee yàggul lool mais jot naa seetlu ci moom Pastef
ak li tubaab di wax engagement lu mu ne da ciy nekk ba mu jeex te gis naa ni bu ci nekkee du lépp lu koy tardeel du ko nangu fan yii rek mu am lakk gu metti gu am Fass ba bakkan rotti kooku ñu ngi koy ñaanal yàlla mais ma gis xale bi guddi gi mu ngeeg nit ñi bëccëg ba mu nga hôpital fa la fanaan ña feebar moo ay wéyjuru ñooñu toog fa mu yanu gone gi di daw fay jot mu génne la mu yoroon ci poosam def ko ci yombul ku nekk di ko def loolu ma gis nag lu xëy na lu tëggoon la fëggoon ci bunt di ñëw dafa firndeel rek la ma doon yaakaar ci moom moo tax nag tey ñoo ngi waajal leelatul xadar ñoo ngi waaj a jeexal koor gi di ñaan yàlla mu nangu liñ ci woor ma tànn ñetti nit ci gox bi yëpp ñoo xam ni daal war naa ne ñi mu dëkkal ñu xam ni kii kat jàmbaar la ku ñu war a mën a roy la mu war koo jëlee noonu nag war a xam ne ku ñëpp di xool da nga war a gën a góorgóorlu li nga doon def ci lu baax loo ci mën a yokk na nga ko yokk lii du dara amul valeur ci xaalis mais dama bëgg nga xam ne da nga bokk ak ñu bari dëkkandoo fii ñu tànn la ci ne la ñu ngi lay sant ci li ngay góorgóorlu ci yërëmoo sa poos yërëmoo sa santé te defaloo ko sa bopp nit ñi nga koy defal te nag nit tey garabam jàppale boobu ngay jàppale yàlla na la ko yàlla jàppale. gis ngeen comme niñ koy waxee tout le temps émission dalate na seen émission ndogu mbetteel nii lay demee saa su nekk monsieur le maire la ñu seet si woon tey gis ngeen mu ñëw fii nga xamante ne mooy Colobane fekk fi koo xam ne jàmbaar la koo xam ne soxla na li nga xamante ni mooy pañe bi comme ni mu ko waxee rek pañe bi sax kiiwu ko du dara mais nag li mu def acte bi la moo tax mu ñëw déplacé seet si ko sëñ bi ñu lay wax yow lan nga yëg. waaw man maa ngi dolli di sant yàlla. di gën a gërëm sama waajur bu góor ak bu jigéen di ko ñaanal moom tam tey ma jël charge boobu ma amoon cofeel boobu ma amoon sama waajur bu góor tey moom laa ko jox parce que lii ma def nii man bettu ma waaye gëmoon naa ni dina ma yóbbu fu sori parce que nit booy ànd ak ku baax lu baax rek nga mën a roy si moom te lu baax loolu muy tudd si man dama ko ñëw yokk si moom dama ko gis si moom ma gis ay valeur am mooy jéem boobu nag boobu ba léegi nag damay jàng am ndongo laa rek di jàng si moom daf ko kilifa maa ngi koy gërëm nag si geste bi geste bu ma bett la bett suma dëkkandoor yëpp wax dëgg yàlla ndax ñoom ñoo ma yar ndax su ma ndam seen ndam la man aw ma ndam sax Colobane Fass Gueule Tapée moo am ndam. jërëjëf gis ngeen nii lay demee ñu def nag déplacement demaat feneen. dañuy dem feneen. jeex na damay dóor fii damay dem dóor Fass dóor Colobane. Aïcha jërë ngeen jëf waaw. Aïcha. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. alors suñu mbokk internautes yi comme niñ leen ko waxee rek gis ngeen ñi ngi fii ci biir nga xamante ne mooy fii nga xamante ni mooy tudd penc monsieur le maire lañ àndal ba tey rek niñ koy defee mu ñëw nag di xool ñi nga xamante ne ni ñoom la bëgg a jox pañe bi comme li muy wax rek nee na acte bi moo rafet acte bi lay xool rek li jëntiwul ndax soxla nañ ko ou pas acte bi lay def xool ñi nga xamante ni itam mi ngi leen koy jox seen njëriñ li nga xamante ni ñi ngi koy def ci dëkk bi ci réew mi moom nag kii nga xamante ni moom laa dendal moom la seet si ñëw jox ko pañe bi monsieur le maire. waaw jërëjëf yaay booy maa ngi leen nuyu maa ngi lay ziar ñëw nañu waxtu bu xaw a xat xam naa ne ñangeen yi du ñu bëgg ñu toog yàgg fi mais dafa am yitte moo tax ñu ñëw dañu tànn suñu xarit bi dañ ko seetlu ci doxalinam ak i jëfam ci Gueule Tapée ne naam jaxasoo ñu lool wante ñu ngi ak suñu bët di xool gis nañu ni ko waa Gueule Tapée di xoole te xoolin bi yëpp ci def lu baax ak dox lu baax moo tax ñu koy def xale yi koo ci woowoon tey laaj ko yow sa koñ bi koo ci gën a nemmeeku dafa lay andi ci biir kër gi loolu nag bu amee ñun ñu yàlla def ñu takkal ñun ndomb goo xam ne gi heure bu ko neexee la koy tekki
mais heure bi ñu ko yoree dañ ci war a dox dañ ci war a dox ñu seet ne fii ci Gueule Tapée bu ñu doon tànn nit koo xam ne kii dañ ko war a ñëw ziar si rek ne ko dañuy bokk ci ndogu gi parce que weer wi moo demee noonu ñëw seet si ko ziar ko fekk ko ci biir njaboot gi wax ko kontante bi ñu am ñun yëg-yëg bi ñu am ci lu baax li muy def te ñun ñu waroon ko def mu ñu koy defal yal na yàlla fay la yal na yàlla nangu suñu koor lii yàlla nañ ko def ay at yu bari te muy loo xam ne rek rafetal rek yal nañ ko yàlla defal bi jaay Seydou Diop maa ngi sant bu baax yaay boobu dama la bëggoon nga seede ko rek moo tax ma def lii. ci nit kenn melu ni lu ñuy woo rek dañ naan Papa Samba ana Papa Samba ko wan mi it di xaritam ci wax rek xam na ko lu baax rek lay def ci koñ bi am na ay mag mais moom rek ay magam ne ko kilo mu denn rakam la kooku moo ne mairie Gaspard Camara. alors ñu jeexalee ko rek ak moom mi nga xamante ni moom la monsieur le maire seet si ñu bëggoon rek nga xam say émotion. waaw di leen sant di leen gërëm di sant nag monsieur le maire daf nu féete si fànn bu bëri déjà kilifa la si lu ñu bokk commune bi mooy kilifa commune bi yëpp kilifa la it si droit d'aînesse kilifa it si dëkk bi parce que xam naa lu muy liggéey si dëkk bi cër yu nga ko jox si réew mi donc lu ma defal ni tey rëy na lool ba nga xam ne vraiment j'attendais pas donc vraiment daal li nga ma defal rëy na monsieur le maire jàppal na vraiment kontaan naa lool vraiment émotion bi monté na xaw ma lu ma war a wax waaw betteel bi tamit si sama kanamu mbokk amul lu di leen sant di leen gërëm waaw vraiment kontaan naa di rappeler ñiy seetaan que monsieur le maire ni mu ko waxee sànq rek waxtu bu daje gestu la dafa tombeek moom muy def lii doon def teraangaam ñun ñu ñëw doon ko jaay suñu pañe mu jënd ko donc mu tombe li ñuy wax rek tombe waral ay gaaf mu defaale ko en même temps moo waral yéenee nga xamante ni yëpp indiwaale nañ ko ci fépp fu ñu dem des na keneen nag bëgg naa nag mu toppaat ma parce que dafa ne woon dafa may batale kenn mais na ko muñu rek moom monsieur le maire ñu dem eggale ko mu jeex sama xarit la. jël kenn Gueule Tapée muy yow jël kenn Fass c'est très important waaw c'est très important. ñi ngi fii nga xamante ne mooy Fass Delorme ñuy massa coono nag ñi nga xamante ne nii ñoo amoon lakk-lakk bi nga xamante ne amoon na fi récemment ak ki nga xamante ne aussi génn na ci àdduna di ko ñaanal yàlla xaare ko aljana ci aljana firdawsi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi fa di continuer rek war koo jeexal monsieur le maire mi ngi ci biir dama ko wax mu jiitu man ma ñëw fekk si ko pañe baa ngi nee di dem. comme niñ leen ko waxee ñi ngi Fass Delorme ak monsieur le maire ba tey wax naa ko na ma topp ñetti yoon yëpp moo ma topp boolewuma kenn alhamdulilah monsieur le maire sama xarit nga tey jàpp naa la meilleur ami alors kii nga ko jox si nga fekk si fii pour jox ko pañe bi mooy kan. non moom dama bëgg mu wax leen moom mooy kan parce que li ñuy wax ci moom moom moo ko nekk dafay nit boo xam ne. dafa nekk ci disponibilité nit ñëpp donc su fekkoon ne dañ ko waroon wutal tur dañ naan celui qui est à la disposition de tout le monde wasa la ñuy wax yooyu ay wax la rek mais li ma jàpp ci moom mooy nit ku disponible lool ba ñu mën a tudde moom disponibilité su ma ko mënoon na tey changer turam noonu laa koy changer parce que foo rëbb ci Fass fekk mu toog foo jaar boo demee fekk mu toog loolu nag ku amul laabir gi ak yaatu gi doo ko mën moo tax man nangu koo tànn romb Fass di Fass réyee ma tànn ko ñëw ci moom pour jox ko lii ne ko nañu ndog ak jàmm loolu tax ma def ko donc moom moo war a mën a li tax moom yàlla binde ko nii moom moo ko xam mook yàlla ñun dañu seetlu rek ne nii la mel te ku mel nii lañu soxla ci dëkk bi ñu ñëw seede ko ak ñi mu dëkkandool ne moom ku baax la seede naa ne ku baax la li muy def na ci continuer ñun mairie bi kontaan nañ ci moom toom sama xarit la nag kontaan nañ ci loolu moo tax ñu jox ko pañe ndogu bi pour mu jàpp ne li mu doon def luy continuer di ko def bu mu ko wàññi bu ko bàyyi bu ko wàññi ñëpp xamee nañ la loolu Fass yëpp xamee nañ la loolu na nga nekk ci loolu maa ngi koy wax ci sa kanami mbokk sa kanami soxna sa kanami sœur sa kanami jigéen. naturellement rek waaw dafa jot. voilà bismillah jot na ndooy maire boo xam dafa gore bu ma ko xamee du tey yàgg na ay jamono mais mosu fi bàyyi buntam daf ko ubbeeku wax dëgg yàlla ku baax la ku gore la ñi ma xamal dem ba léegi mu ngi leen jàppale
ku baax dañ ñaan yàlla liggéey bi mu nekk yàlla na gën a yaatu yàlla na gën a yaatu moo xam li mu bëgg yàlla suñu borom defar la ko ci weer koor gi kontaan nañ trop ci moom wax dëgg yàlla kontaan. lan nga yëg tey monsieur le maire déplacé wu ñëw ba fii indil la li. moo sedd xam nga am du li may wax waaw ndax def ma sagal du ma rek paas ay junni nit ñoo fi nekk mais dafa gore yàlla suñu borom taxaw ko ci mbaaxam kontaan na trop. monsieur le maire ñu jeexal ko nag tàndarma bi sax fii lañ ko lekkee macha allah yal na yàlla nangu weeru koor bi nangu suñu jaamu yàlla nangu lépp loo xamante ne nii rek jaamu nañ ko fi ak lépp loo xamante ne joxe nga ko fi nga di ko mën ay ati at lan ngay jeexalee say si émission kontaan simplement di remercier sama doom yi ak sama jarbaat yi ma àndal kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di sant wax dëgg yàlla ñoom it maa ngi leen di remercier parce que lii ñoo ma ci jàppale pour mu ñëw def ko mais defuñu ko nag defuñu ngistal dañ ko def rek parce que lu jaadu la Senghor mii suñu rakk la moom it mu ngi ànd ci ñun ñoom ñi ñëpp maa ngi leen di sant yal nañu yàlla may ñu fekke déwén yu bare lii ñuy def yàlla nañu ko defaat ay at yu bare ñi ma ko defal dama kontaan ci ñoom moo tax ma def ko te yàlla gis na ko jërëjëf. Aïcha comme niñ ko waxee seen émission ndogu mbetteel nii lay demee à chaque fois sur Tala Plot TV c'était votre sister Ndiémé la noire d'ébène di leen wax ne nag voilà tey madame Dem moo fi jaar robe bi ne ma rek demal def à la danger rek rouge danger ba monsieur le maire di ma ci tooñ ma tudd balaa mu tudd sama rouge tey moom moo jaar fii Cheikh borom 39 ne ma Aïcha indi ma dagg ko di ko remercier yaayu bébé Ngone chéri monsieur Dem maa ngi lay ñaanal jàmm tawféex gudd fan wér gi yaram yaa xam li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal seen émission ndogu mbetteel la woon di leen jox rendez-vous beneen yoon rek incha allah di leen wax ndogu mu barak